mbokk yi teewlu saabal tomb net tafiy taataane seeni xibaar ci làkk wolof tukki politique bii di nemmiku tuur bi Ousmane Sonko doon amal ca goxub Mbuur wéyal nañu ko ci talaata ji fukk ak juróom-ñett fani octobre ca goxub Sindia Gandigal di dëkk cosaan bu sëriñ Madiagne Diagne taalibeb sëriñ Touba te mu sañtoon ko ca atum junni ak juróom-ñeenti téeméer tànn nañu fa nemmiku tuur boobu ñu teeru ko ci anam gu rafet. Ousmane Sonko waxtaan na ak mag ña ak sëriñ sa ca dëkk ba magum dëkk bi di bàyyi Cheikh Diagne ginnaaw at yu bari yi mu am ak néew dooleem teewul mu jàkkaarloog ganam gi Ousmane Sonko waxtaan ak moom doomi ki sañci dëkk bi sëriñ Madiagne Diagne ñaanal na Ousmane Sonko imaamu juma ju mag ja di sëriñ Modou Mourtada Diagne ak Mansour Faye di imaamu Gandigal séeréer ñoom itam dalal nañu Ousmane Sonko ak ñamu àndal ca teen tubaab dëkk bu nekk ci digg gox bi fere ya teeru nañu Ousmane Sonko ak mbégte mu rëy lëkkalekatu ndawi Pastef ya ca dëkk ba gaaral nañu Ousmane Sonko jafe-jafe yi am ca dëkk ba ak dëkk ya ko wër imaam Habib Mbeng ak Bouna Gen ma nekk saafu dëkku teen tubaab dalal nañu Ousmane Sonko ak ñamu àndal ca seeni kër ca Kiña Mbuur ñaar dëkk bu féete ca wetu Popenguine Ousmane Sonko pasewu na ci dem fa waxtaan ak fere ci lu jëm ci ballu mindaari mbay mi mbirum foqati moomeelu nit ki loolu nag di faral di indi coow lu bari ca gox ba. Saliou Ngom di lëkkalekatu Pastef bu Kiña Mbuur wax na itam ci fànn googu dikk na ci jafe-jafe yi waa dëkk ba di dundu rawatina jafe-jafe ya ñuy jànkonteel ngir am ndox mu sell te am nañu ñaari forage ca dëkk ba. Saabal tomb net